sur Vibe Radio. Royal Show. Yo, qui kill the pops. 07. Young Paco. Yeah. Bear show. Yeah. Bear show. Yeah. Bear show. Yeah. Yo, nice. C'est le Tarek Show. Tarek Show. Sur Vibe Radio. Sénégal, oh, yes, Manela, nice, hey, Sénégal, scandale du figan, Sénégal, scandale du figan, Falle, Yakane, Yavigan, Bigot, Togé, Baligue, de Nid, d'être ses politiciens alimentaires, Nioro, cas communautaire, ancien pauvre, Ligue, Lidou, Sinbeng, Tiloko, Abe, Yadifi, Nekon, Kuchitane, Say, And, Lok, Lok, Lelitane, Dirko, Choplas, Agdi, Bouchante, Bay, Skanbiji, Tumurank, Dihassante, Defente, Gunarani, Kuchi, Warante, Sijiko, Lenigi, Disoutan, Bolen setané ñun côté wa président xana doone dégulo ce qu'il faut à partir de ké xulo ya xam fa tax sa pistolet rew sen mel kand jarul ak ligoro wala da am luñu gétoro fuñ la téyé ba tax tay ngotu wo du raw li dakk kadem tej lu xaf lañu def nga gis côté wa xulo yapp bi dal lo wat de mola nara dal bas bi nga waté ju ba bi la fal rew mi dal les patriotes la yara dal ñi la war ba du du la dék la ragal wa ñu crazy cool color yo lord of nice wow and yo nice color cool devil color lord of nice lord of lord of cool lord of nice japanese color lord of nice lord of cool devil color nice lord of nice color yo lord of nice. That's what's up, we're in the building, Tarek for the Tarek Show. Y'all already know 100% live. That's what's up. Somebody got here with a boy. I'm not solo. À l'instant, Mr. DJ U is in the building. Yes, I. L'homme des passes des assenis, l'homme des scratches à la porte. PA au shop. Imagine-toi, Mogues de Wa. Donc, il scratche sous. On t'a ralenti. Ah, ça n'a pas de mal. Mais on va voir. PA show, l'homme est PA show. Wah, le gars. Yes, salam, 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 Tarek Show. Mon ami, mon frère. Taïmoum de Malay. Diar. Parce que. Amila. Wow. Yeah, di bégué Alou. Yeah, di bégué artiste fi nek. Yep PA show. Yes, I. DJ U the new scratcher, DJ U bu mako def. Flair. Yeah, PA show ben concept bu ñu tegg la man ak Alou. Pour gëna fessel hip hop PA parce que dafa dé. Jay. Parce que génération bu ndaw bi ñu ngi yor fi ay affaire yu doy war. Ñu né dañuy jog nak commencer def ay showcase PA. Commencer gene yene artiste yobou len di dund lan affaire yi quoi wa bu mak carrément ngam dama mi dofu dundu ci so moy xam nga lepp fi lay talé kon tay tal tay mom di nga am lu doy war lolu man ma la ko wax parce que boy fi am nañ fi ay crew am nañ fi ay mc yo xamantene solo la duma expliquer di nga gis comme que fi mom lepp war di tak na tak tay ray tak mo gess de nena lampi tak mom tal na lampi dañu tal mc jeuma tak leg DJ U yes I harma lo ben mc U bu do ayja ayja legga mo lu ñu def dañu may instrumental yes I ku dugg ci yalla rapper yalla gaay mini tak ñu king da ngay ñew crédit nga wax ci tour rek ngay représenter nga dugg ci nga do amul sera yu bari nga yag na laal ma xol laal ma xol laal ma xol laal ma xol ayja ayja ligue ligue tamay def
le micro bi passé le micro bi Aïcha wal yeah man il faut king Aïcha ok il faut le yof geej level di gën di yek boy bu ndaw def paré fép du ma mayé demi fer le bu néma doxal dem paré pour yonu ndam so ni geus yépp dama da nek boy ci game bi taxul ma nek domé vam nu but bi ma ñëw ma ci gëna domé vam téla gëm sama bop motax ma len dax rap tour bi di gëna law bu ciatu laf ciat il faut le faut paré fép money bi fay ma cash cash yeah calm crazy le nigga. Yeah, wanna bug. Yeah, Chigeli boy foot aka Paul Bugali dañuma set nay jox ma bob bi néma jowal gal bi bu ma compare ak ñew du niveau yow ni lal bek dal bi toujours lu neuf xawma ben fi fi ak mag ak bal bi sa rapper mo AIC parce que kër gi mo fi jek magi xey di try pour jot ci kër gi lepp jek. Yeah, wanna bug. Yeah. Dama ka ragga white thing my nigga depuis town boy yaga for a rap nigga in the better job fuck you nigga don't you tap yeah take a PA egal man rap yaga take a party in the gun the damn door this is hard talk about this is bar nigga dangy mar rap la nyi tef man nigga denka yengal dika teol blemete teol rap la nyi teol every day yeah yeah I'm gonna take it to get chal rap la nyi tef man nigga yaga take a art yeah man nigga Yeah, Aisha, solo boy but now yeah, yeah, don't hurt my mic, be man. Aisha, yeah, yeah, I'm finna rock and bang it, so go fend. Don't matter. Aisha, Aisha, Aisha. Vitu kakatar we khatu turku niggas yep Fima telebu na jagan man la elka bo Bo leo vila a mazik dama khole yusu nur Galak niko nyeti yo naksa gemin gimana set Telep tamo besu set teta si gemu set Wa ono di bere di fiste du ma kere chen Reye no bo no le posi de sema meri jen Yangi si po de united khamo nigga li mangi nye What? Check. Bagay xoli bar fek nañu raw la balay tok di xaar ngay liste xaar fek nañu ki kap sen lézard et come on kay boulé rap rek nga bëgg gis mo fouté gu légui taatu ner boudé rag rek nga bëgg gis dañay tam bu yak saraam bari ñu souré la awma taw yak der so mel ami oulé la C'est une mosi don castigué, ma don fa castigué. N'y a pour de tourner sen game, surveillez sen game tigué. Eh boy, tu te goulti, faut que fils sen game tu big. Pare pour le pin de bibliothèque, t'as l'homme et t'es tu big. Ayo, carrosé, carte du nord, what's up? Yo, ok, yo. On va faire une bonne parade, un courant. Le fait que pousse, rien n'est gagné par un courant. Mon boulet, la colonne qui gagne, ma colonne, la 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 colonne, waxal sa king bi may tew su ko yi duñu seen du gis ka te duñu no gang gang is boy nigga gang gang yeah xam sa bop mo gëm ñu la wax la ko dama gat ni nga xam sama bop rap rek ni nga boy dafa ñu so ba ngeen wax ni nga xam la gat mo tu flow park dalé fat ba ngeen gat mo mu sama ci tattu mo nak yeen duñu ben bok ñu game to di pen do ci game tu ko mo bon lu mu def mo bo bok ñu yoon o mi so ñew indalé torch ndax fi ni nga boy dafa so fo may la ni nga malay bom ma ni boy di gassa tom rapper jëf lay nday iré am so tol ma kiss ay ay cartel du nord au sud cartel ñu dem yo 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 ak ligue so
ok, t'as gagné un roi, t'as gagné une flop, t'as gagné sa fit, t'as gagné une brain pit, un de la chop, t'as gagné un arbre de prix, t'as gagné un gosse mille, t'as gagné un fruit, t'as gagné un ben de mille, classe à mettre le même manque pour la ou de l'école de l'hymne volé. N'est qu'à l'autre, t'as gagné un nom pour pas de 14-10, ça on vit virus, t'as gagné un caisse de 10, le diable mal pavé dans le merde, piquet pour la scène mise, c'est ta fouille que c'est d'offre par le coup, n'est à ce bis. Ngen di rap di tassou may tang tim len ngen di xel meni ko suma gedd sen gew bu len ma tagu dem len dama pare bu yag man la ma rafu gembi demé tedé sen live tudé sen fit ki li ngen bay ñu xëccio jek ta mënuñ jogal nañ ko bayyi bandi bénn door penc gembi waw yeah man General King cartel du nord yo ne faut pas que comme asman gotay tan fu mi tawé khalifa mbindi me japp da wax ma bitié fu ñuy sabé kon jërul wax ju bëri xol bu ñul ni ñaku tun sen gembi ci rala bëd na ñu né ndawal ñu ñaku fu ci taga sa ñanama aw ci ñu man lay doon bu fo mais projet jërul xaw bu sal bouton ba mu go Aïte. Pablo Escobar. Lambo dero bouquet fuma rombo khadim bou. Kharis moulo titel fuñ la fek yaangi xow saké tok sama xel pe tok li ma def li ma don te djuma sama kon da may jox ngir khalis sama yon. Dolen ci kaw may di gis bu sori lo ci souf. Motax ma souf sama bob ba nangou lek souf. Bul jay sa ngor donte ñu ko fi defo de bekte te bul def lu bon donte ñi ko def. Ok, meta sas ma khas ma tank ma batam wona pa ko tank ma delo mu jox ma nopam meta kes pou ma xetu ma bolé ma ci mbokam ma la lyrics ma la pose ma la seni fanti de cause ko dina pa wa pou sama ennemi gi ja kon meta dina mer nda do tul am rap de kon na se gel di kale kon pa pou mc pou ma songo ba na lek a linga de def ci sama tonto ta na bi mi shot ki pou kon da pro boy kayam ko mena hardcore baba hitbe dis ko da kumay kat di bañ mandi del tari rabana bala ngeen sol silim fek na rabana ma limay tek baxul melni pakati bout nenañ carrière bi doxo tout son yegg na bout ya gëna nay sax boutique bu xif nenañ dama dof apart 40 do jotuma bokku ñu monde yow da nga xewi ni tabala sam papa bu don rap sax mané ko père sam papa la MC Jell, OG. Hey you, Take what? Good you get a bet and then you can never be in a band and you're not from a can of books. Yeah, Ziggy nigga. Woo! Aïe, ma la won, ma la wat, why ma bande bu killing? Ma sama follow dafa dope, and like billing billing. Mais billing billing, est-ce que sax dina killing killing? Mais gonna text, si sa mind rek di gonna gilis. Ma gal ten, am la fi, nigga jega seal. Nyepa si nyinga yak der, na la pedophile. Sama follow dafa killing hot, oh shit. Yeah, ma niggas no do man, ag yow a mo fit. Jel sa mind, tapet, rap si gambi, fatte. Nigga sama yon, boko tope, dinga tarde. Damay rap ngay, barde, yaga tek ngay, kale. Damay rap. Yeah man, yeah. Malek King Mike, Alliance de mu Mike bi. Dekk ñaw bambali salum bi ci Mike bi. Malek King Mike, fël fess ni jant guddi. Bu mëna cëpp rek, bi lay MC yeppay buddi. Yeah, tay mu jé té ci bro jita rap bi. Xam lo xew wara rap, fi ku mer joxe sa dañuy rap téral pa ib. Obbi lañu fa yaku ciéré do li ñeex, dañuy rap ge gi nga rap, degg dafa neex. Dam lañ jangi bro ngeen di bindi taxi. Taking my bi ram ngeen wëga di fecc. Duñ lan sexy bu may rap, ngeen di get rima sama taxi kana man la kess ngeen digol ci bir massi du ngeen gas yi saji bu may rap bu ngeen taxi Blumen music nigga wala bok ay ci don ni tarway sa ba gay doyna wala ñi doli Blumen music la nigga oui bah hein wow ay ci ligue gang Moi je
soldat ni sa monument duma daw nak mala ambulance taluma xew di concurrence boudé gembe bon soxlo ma tak yalla may tal fokh seni wax ñu ngi su wat gassal sa pa sen xelé jangi kon sa me nga bindu lu jup so meuna rap jarul tout le bangi fi ni google xaranka day meuna 6 bo ma ci bif ma deug sa di nga xam le bu deug la tata ma tegal lu tata sen sar taxul la maîtriser coran il rappeur ko ma ci sa ratu ñu dul tek tegal ma boy moy tegalé malé Man a send boss, yeah. Keep your microphone, be nigga. Do go regal nigga. Gonna buckle guy. Sit you no matter fun the next. Call some gang microphone, eh. Yeah. Don't make up your nigga. Do go diff guy. Do my day, nigga. Chip beef guy. Money flip your nigga. Start soon, man. Mark the nigga. Soon, let's start tonight. Why you? You MC? Yeah. Huh? Because you're all MSP music. Yeah, no. Yeah. Aisha, Lala, Jerem. Yeah. Aisha. Yeah. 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 Aïe. Yeah. Même bu drill sa dañ ci tagu. Boy ko dal di daanu ci lal. Amna talent tek ci tay tay. Sama talent bi sax day jaay. Même mo get sax mënu ko jënd. Nono gamu ñu ñoy ñoy ir ay check di leen fay ay chèque. Brand la jéggi la jaalé la. Milk la nono du balé nak. Señ bi la ñew leen siyaré nak ki le mën kiko mën mako mën. Gamu ñu succès luñu gëm job rek. Ñom ñep ma leen mën wat la ndal. Daf la gal daf la taatu neen. Laaj la lu ci dess. C'est un événement scénique. Bon, organisé pour les jeunes parcelles pour créer un déclic par rapport à comme Nico Youwahé parcelle amul mouvement quoi. Amul mouvement moi. Manam amul yengu yengu. Dafa low man. Dafa low. Pourtant le monsieur le maire, tu aurais un concert yagoul à Paris. OK. Moi dox ñu créer li pour créer un ben déclic. OK. Par rapport mais lan le structure le mouvement le lan le exactement. Non en fait ben label la bu ma yor. Ay ci sama gaay nek ci ginaaw dañ ñu waxtaan wala bok sama gaay. Dañ ñeu pour Napole. Yes sir. Liguey? Ay ci bismillah. En fait, label de production là, Boumayor. Waouh, nous mettons tout dans Bricolor. Actuellement, nous mettons tout dans Gomme Production. Ça fait l'air. Yo, y a un truc à show. Waouh, classic show. Je me rappelle classic show. Ça fait deux fois. Ben, nous avons fait un Just For You. Mm-hmm. Deuxième aussi, nous avons fait un ODD, Savan Chat. Ça fait l'air. Sister LB avec MC Mo. Ça fait l'air. Sans moi, avec mon bro là aussi. Et alors, du mal, nous avons. Parce que, minimum, c'est qu'il y a un artiste super. Amen, solo. Mon école, guys, ça va. Comme parcelle, nous devons parceller. Il faut que tu crées une affaire pour boy parceller. Amen, comprendre. Pour parceller, de la place. Parce que, nous avons tout doux. Hip hop, tu sais, regarde, tout doux parcelle. Des rôles de football. Rôles de football. Attache le rôle. Les gars, notre classe, à travers ce projet, nous devons boy et nous, nous supportons projet boy pour nous jeter carrément. Parceller, de la place, mon. Ma yok ci né dañ ko parrainer nak ben gaay bi ñu wax Mr Checky Blaze. Checky Blaze. Yeah, Checky Blaze.
Je suis un peu plus grand. Donc mon parcelle, faut pour moi d'aimer mon ambassadeur parcelle, donc yon le lingen def ni lu rafet la tachou len lol wa ça ki par c'est qui blé te xamna ni nga def dara ci bus bi mom yoy lay def ci yé rek def dara metal comme témoigne parce que xama rek wa côté bobu ci ki blaise mun ci japp bu baax man kuma xam na né doxuma ci affaire de duguna fi jarna fi quoi yow yag nañ liguey xam nga mo bu baax DJ Yu, moi DJ, vous m'avez invité à la Rec Show. Amour Wassa. Nek na gayen bu grand bu sérieux sama frère ye di ñaan yalla mu xare adjano ci copain ibou son bo la famille bi moy lolu tal buñu joggé ci lolu ñu ñëw ci PSO gis nga boy yi ni ñom ñoo yaga ñëw ci ay concert ñoo yaga ñëw concert yi té ñom duñu jouer parce que ay dégg ya ñi wax fête de la musique tay artiste rappeur yu bari yu nek fé PA ñun ñu ngi wodé cas tay bo xolé akatsuki bañu commencé tak ak sen son bi ba légui le gars yi commencé sa di len baye xel di len yeggal ci sen mais element ñata cypher lu fi jël fa lèr mais badou the wise yag nañ boy yag nañ toj mais khalil yag ñom dañu yag ay tala dafa lèr xol tala bi bi mais xol ki souri mais légui boy gëné nañ ben son légi son bi mu ngi toj aduna légui sénégal légui ñëpp dañ leen wo ci concert mais pour lutax lolu mais lan mo tax boy buñuy am talent depuis bu yag di xoslu bu yag la mo tax gaay duñ leen baye xel ah mais nak yalla moy maye nak il faut gaay gorgolu nak yessay ñun nak xolal wa muy non ñun ci tang bobu non lañ nek tay amna boy yu bari yo xamantene yag nañ ma jappalé samay platine yag nañ ma fekk ci concert di ma shawdat dañ may bind message di ma wax ci liguey nice na di ma envoyer sen son ma koy deglu tay ki bama waxe pay show bi ñu collaborer man ko xol acca comme que man ma ngi liggey ak artiste yu bari ma sha Allah di nuyu artiste yu may jobal yep won lyrical bay may tay ji sin ma ngi nuyu gaay may jobal yep MC Mo respect à lui ma ngi sama loxo ma ngi nuyu la team ma ko def munuma ñew fi sans DJ JB sans DJ Paul bama waxe lolu mané instant yi il faut ma jël bo yo xam ken xamulen bo yo xamantene ñom ngay rombu di naan ak ñom café est-ce que tay ñu tok di waxtaan ak ñun ci ay kasso ataye di rablu nice di cypher aïcha yesay lolu nonu momo indi pay show tay aïcha kon pay show ren bi 14 pay show de l'année la 14 mc 14 mc ci ben sound ci ben sound yesay allo ñuy le bégué tachu len ko bu baaxa baax di jëyu kan lañu bëgg kan lañu remercier ñu dugg yesay maay bigap allo di le tay mom kenn rat lay bëggé ko am yow aïcha tachu len mo tachu len di jëtar yeah di bëggé sama mc Ivo King Nena boy bu narat fat Sénégal. Merci à tout le monde, merci MC Yu fi ñew yépp PA show samedi ñu pondal jet café. Dafa lèr. Ñoo jet café dina wacc. Mom lañ am. Jet café dina wacc. Merci ta. Jërëjëf. Allu jërëjëf. Tassu leen gaay bu baaxa baax 14 MC. Waxuma nak ngeen door sound bi ba paré ngeen rër. Ma leen di xaraat fi ku nekk na gënné projet. Te ku mu gënné projet ma ngi koy xaar fi ci tal rek show. Tassu leen lool. Aïcha, ko ñu liggéey. DJ Yu, sagal ma son. Wala bo ñu DJ. 07 young Paco. Yeah. Be a show. Para go. Kill the
préparé ko wayal show ce que vous voulez dire ñak ñu amuñu taadi lemb game fugu de ñu ñodi bani te ñeme ñu song king di toddi alu jor ko ci beuri ñewul ce que vous ba nga fema bo mo ko ce que lemb mo su lemb bo mal yag begal man ñu lawri begara ku sek dama japp di bayni ku yesek nga bremini idriss sek pare di bounce di fay ko sek suma sekkat sa carré de break xipil sey bot ndax duma la bet sel bay ba grec kaka la rek ce que boy da nga bëgg sa carré da fa ciow da nga muju nday fom bis bo ma togo moy di nga jël bom bom tire dire le tere le fete yalla tere fo ñu fekk dañu paré xam nañ fo ñu fay fu ñu jigeen mu soré ni wani ko paré wo guer ma nga ci carte te dina ko garé gina fi fegu fi mo ngo yena ma té ta ma ngi sa becc même bo da dem sax mo no ma ciop keppal sa tati ta bayyi di mbal néna ni na tang sa biut na daw di nga yendu ci biut li nga onku dug jëm ndax pit bi nga wara ak mo xadil sa tat le ba mu ney gem bi te ken dug tedi mc petit ndax duma yé tar duma bay ben gulu ñum ñep lay dug duma yu tar comme talata ndeer ba may talata ki duma rek di soy ñu tek di fly ngey tek di joy dem fayé ko kenn ba la ngay xoss so bi comme tat so ko cause du overdose nit ci tuté ci sa gën lañu iri eh ba du gis lu ke fa moy tu fa ba ka da lay fat suma xasse ba dem may dal bi xet sen sa peur deug def lu ngor ak yor geng buy suma wex dubo comme jeg bu tassi sey baña te tankam di jodi ngati si bel may raba don pro mak yow amul blem ci souf rek nga jeng fok sen bizi pa so gën fi so so mi la ñoo ci ñu te jeng nga ñu set bi rek ay bang nga deg sen kër bo ñoo ka tassara ni ay serveur bëgg lu dib diko laaj ay meur waw lepp nga fi ni google xajuma ci kenn ak double ponci ci bop lay duggu am do nak la xale bi tuddu yop sen day suma amul appétit ray ni ci kanam ni ci ginaaw jégué si may fop ñu fi yagg ak ñu fi bess sans sen système et lu bess lek ba reg yoré ba do ségg nak ray gis ni day yu gaynde tag ba nawlu gayne du tag ma rek ci bibi boy ñu may tag tag juk diri len paré nak tag bum diri lay tag ku fi tafesul xoti sa bun bi dag ko lay téré pour la bëgg sama bir ko misale dëng doof dëng bëgg dé may fop fat mc dik bëli jiin tard lu jor mëna ñaax bañ ci dëng tag dëng ci bande bi songu na jokk fin defu ñu dara ñom tok di fin dekkal di wax ma nek ci jox ni nga bi yex ci ñepp la mbax ci kat bar ngay deg sa tagge wax ma sa bop ma yok lo doole defu ñu rew ñu sen fit be togu ñu na sis bu ma lay la wu ci sul dama tek nit am bu wit ba duma man di kat bay tok ba dama ñew tek sama jar jar sen ay pic ñuy tip comme duma nit ay ñu job dewe ciogi fin ko fi tous ñu tax ma vie a tous ta sa dam les tak ra flow mu ñuñ ma dab ay ca ca ñu C'est le Tarek Show. Tarek Show sur Vibe Radio. Tarek Show. I'm an international wote ñepi dajalo fulo bi ben la dogis mu muy nuro dak ci gande rab na ba japp si ku tek tak ma teggi tek from my body yamu ñu dal dal ci rab bi mo ñu bolé na holy nice we all the touchy eyes ana from bi ana form bi bende bi mën ci tombi ana gembi ana tembi xolal ma fegg ci sam bi na xele ni jorox ci ko yeah mam ci gëna sa vok ci gënu ko ñu daal di prof tam may soñe di gëdde tax ñu ñëpp di xof yo bu du fi yo di fa rom ko se de xana de gëna dof mu le ki se tang ci fur do mu bur yo doko téré to ngur yo na da ci fever fa ton di dëg yo vum yo bu man nak ñom gisuma yo ben guerrier ak ko ko ci so ko bala soxla jek lañ may ëfëlal mu ngi ma leen di lekk di gëna xif ku ngel naan ma ëfëlal way ma doon ras yeen la fi ñuus melni alka ci man fekke na jamono 2002 te musuma jal ga ko ko gis rapport bu bari fa carrièream deg mu baat amo wéccit tok yi jël sa podium ma bokku ñu monde yow da nga xewi ni dabala fam pap bu doon rap sax man ko pere sax da jé di dem ci bit boy ngeen di ko tam suma
lekul ay MC man duma deg jam ndax ma ngek makam mu djib boy bu mo ñod di yakir carte du no taw no bu yakon bu ci yom yakir su ko ci ndap le heres bitch do ci xep su def le zer ma tek no terra tete du ag su tu fa tayra c'est MC inde de ke boy du sus le du ci biru MC ñam ne ta na la pousse. C'est le Tarek Show sur Vibe Radio. Les nouveautés dans le Tarek Show. Des tubes et encore des tubes.